wasalaatu wasalaamu ala man la nabiya baada muhammad wa ala alihi wa sahabati al-ghurri al-mayamin. ñu fas yéene jël li des ci suuratu takaasur. yaakaar naa fi lañ yemoon kallaa sawfa taalamuun dañuy jël li ci des. kallaa law taalamuuna ilmal, gis nga ma ak àll bi da nga leen di boole. ilmal da nga leen di boole. yaakaar naa moom la ñuy wax ci français les eaux. ilmal yaqiini kallaa law taalamuuna ilmal yaqiin latarawunna àll bii ne dañ ko ci boole. latarawunnal jaxiima latarawunnal jaxiim summa latarawunnahaa aynal yaqiini summa latus'alunna yawma izin anin na'iimi mbokk yi ñu jaarat si. kallaa law ta'lamuuna ilmal yaqiin latarawunnal jaxiim summa latarawunnahaa aynal yaqiin summa latus'alunna yawma izin anin na'iim. sadaqallaahu al-aziim. kon suuratu takaasur jeex na ñu am foofu. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa ala alihi wa sahabatihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi ddin. allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim. salaamaaleykum soppe xarit yi, yéen ñi nga ànd ak seen xarit seen soppe Oustaz Ndoye di leen wax ni képp koo xam ne bëgg nga ci numéro bii di daw suuf mën nga ñu ci envoyer message WhatsApp incha allahu rabbi di nga ci jot.